kenn mënu fee dallu ndax seko yi rek. Naby Vision. waaw Abdou Mbow moo jiite affaire léegi affaire tas na di bennoo tas piita ba jël na wàllam gabas ki jël wàllam ay waay fii ci àddina Abdou Mbow nee na Sénégal yi génn nañ ci ñaar ñi na Sénégal yi jël seen responsabilité ndax ñii dañuy faway institution yi te bu leen joxee majorité dictateur lañu installé ci réew mi royaume lañuy installé ci réew mi royaume kay ku ko sampano gi nii grâce à Sonko gabaski sans Sonko mu def Sénégalais ay jàmm waaye jàmmaarloo nag gisagu leen dara de watal kala ayaa mun dawila bay na naas da ngeen yuuxu ba seen baat xotteeku wuy wallu gi ak naan dossiers yi nañ ko teg ci suuf. Naby Vision. bu ndee ba Abdou Mbow jiite ñun ba léegi xamuñu ne Sonko Diomaye la gabaski yéene woon Pastef tas Pastef loolu la këpp ci kaw seen kaw gisagu leen dara de. salaamaaleykum sama gaay yi ma ñëw ci Abdou Mbow Kirikou Abdou Mbow tëjal sa gémmiñ gi sa muuti gu ndaw gi tëj ko yow amoo loo wax yow moom waa APR damaa yaakaar ne APR léegi amatul loi moo tax ñu bala ngay mbépp yi rek bay dugal sa bopp yéen mënoo leen nekk ci nguur gi 12 ans defoo leen gat defoo leen dara lu baax lu dul jaay nit ñi doole jàpp di rey di tëj ak sàcc alalu askan wi ñu war a jug ci yéen yow nga taxaw naan yaay xas ñoo xam ne amuñu fi sax 6 mois yu mat yéen 12 ans imaginez yéen ay dof ngeen man dama yaakaar yow sa bopp bi ndox nekku ci si 12 ans ngeen nekk ci bopp réew mi munoo leen ci dara créé woo leen emploi pour les jeunes defoo leen dara lu baax. Naby Vision. dara du ressource boo xam ne nii sénégalais gis leen seen bopp ñii taxaw def fi mataguñ sa 6 mois ñu bëgg a soppi réew mi yéen ngeen taxaw tëcc ne du fi amee yow moom li waaji naan nit dina wax ba làmb taatam ne bii du sama taat yow looloo la dal da ngaa wax ba làmb sa tuun gi ne bii du sama tuun parce que boo toogee naan motion de censure yaa dugal sa bopp dugal lu waa APR dugal seen waa parti yow moom dama yaakaar ne Macky Sall déggantewul ak yow téléphone mais bu dégganteeg yow tam nee na leen tëjal sa làmmiñ bi ay déli rek ngay wax Abdou Mbow dimbali ñu yéen da ngeen a foog ne ñun ay dof lañ yéen 12 ans imaginez vous 12 ans gars yi da leen abonné da leen partager vidéo yi nag tey aimé vidéo yi te boo leen di commentaire bu leen fàtte di aimé vidéo bi Abdou Mbow tëjal sa làmmiñ bi may leen ñu sax bañ def 5 ans ngeen xool fan lañ jëmee réew mi ñu ngi jëm nag ci élection législative yi gars yi yeewu leen képp ku wooteel ku bokk ci APR ku bokk ci Amadou Ba wallaay lazim Naby Vision. gone 80 et quelques personnes yi ñu fi rey am nga ci part de responsabilité parce que mbaamu xaram yi ñoo fi nekkoon di rey di tëj di gëmmu dóor di xippi dóor di kàjji di bule gars yi yeewu leen ñu ngi jëm ci élection yi am solo ñu bàyyi ci xel wasalaam Abdou Mbow yow duñ la may dara Ousmane Sonko du tontu Kirikou ñun càppaacoleem yi ñoo koy defante yow ba mu saf wasalaam. xoolal lii moom dañ leen koo ñaan rek APR Benno Bokk Yaakaar ak opposition bi d'une manière générale gis ngeen législature bi ñu génn muy 14e législature mooy législature bi gën a nul ci histoire politique bu Sénégal assemblée bi gën a nul mooy assemblée bi sëñ Diomaye tas jërëjëf sëñ Diomaye di nga ko tasee voilà dañu bëgg ngeen proposer ñu ay député digne de ce nom pas ay député pencum ndawum réew mi ña fay teewal seen askan ñu ko mat la war a doon am na ci ñoo xam ne du ma tudd seen tur di leen defal promotion waaye franchement mérité wuñu woon nekk député quoi à l'assemblée heureusement bi ko Diomaye tas. Naby Vision. bon proposer leen ñu député yoo xam ne dinañ ñëw assemblée opposition bi ñu soxla mooy kuy teg pression suñu président de la république suñu gouvernement bi ci ay idées critiques yu objectif voilà loolu mooy jëmale Sénégal kanam de grâce ñoo leen ko ñaan rek en même temps bu loolu amul askan wi nañ am fulla ak fayda xool ñi ñuy tabb pour ñu nekk ay député à l'Assemblée nationale voilà. mais nguur goo xamante ni yow lu ñor sa askan rek moo la ñor yow lu askan wi bëgg rek yow
yow ci loolu ngay dox yow suba mu ngoon non mais les gars à jamais les premiers parce que lii mooy yoon c'est vrai que mooy yoon mais musul am kon dafa jot ñii yor suñu nguur gi nii muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre ak l'ensemble de son gouvernement dafa jot ñun ñu gërëm leen quoi gërëm leen vraiment dañ leen war a gërëm parce que maanaam acte yi ñuy teg acte yu normal la mais musuñu ko gis ñun musuñu dund lii mbégte mi ñuy am nii ñun musuñu ko am ci nguur nga dem Chine ñu may la xaalis nga ñëw taxaw sa askan ne Chine dem naa fa lii laa fa jëlee ak lii ak lii ak lii may nañu xaalis Naby Vision. sa askan taxaw ne président assemblée bi reflété wul ak ñun li ñu bëgg parce que ñii toogaluñ fa nguur toogaluñ fa population bi seen bopp lañ fa toogal ak seeni leader tasal assemblée bi nga ñëw ne tas naa ko ngay dem jam ñaajo romb benn accident nga wàcc en tant que président taxaw tee sa cortège wàcc xool situation bi noté li ngay noté duggaat sa oto eggale sa chemin c'est du jamais vu lu musul am la lu normal la nag mais musul am donc gars yi nguur gi wan nañ ñu ne wanaat ñu ne Sénégal rek moo leen ñor Sénégal rek leen tax a jóg donc gars yi massivement comme d'habitude man sax duma leen ko wax parce que xam naa ne wax bu yàqu lay doon parce que xam naa ne moom ngeen di def maanaam campagne yi nañ ko commencer doore maintenant kër yi Naby Vision. village yi ville yi région yi nañ dem fépp comme d'habitude xam naa ni sax ñun mën nañ campagne ñun moom en plus terrain bi daf ñu namm te ñun aussi dañu namm terrain bi comprendre nga ñiy wax nag nañ leen bàyyi ñu wax parce que ñoom wax lañ mënee xam nga toog di nax seen bopp ñun yàlla daf ñu may lu garaaw mooy réew mi daf ñoo jaral réew mi ak lu doxal réew mi daf ñoo jaral dañuy bàyyi suñu lépp dugg ci terrain bi campagne bi def lépp lu ñu war a def pour que armée gouvernement bi fi nekk nii ñu armé leen bien bon ba lépp lu ñu bëgg ci nguur gi ñu mën ko doxal lépp lu ñu bëgg ci dëkk bi ñu mën ko doxal parce que am nañ ci ñoom yaakaar te yaakaar bi nag du tas de donc nañ leen wàcc ci terrain bi campagne comme d'habitude ñu jël assemblée bi à 95% ñu jël ko gérer li ñu war a gérer nguur gi doxal réew mi ku ci nekk Naby Vision. gis sa bopp li ñëpp bokk ñëpp jot ci ñu jubal jubbanti loolu la ñu woote te pour ñu doxal nag il faut ñu jël assemblée bii nii kon gars yi campagne bi jot na comme d'habitude nañ leen ko defee nañ ko daan defee jaa ngeen jëf